بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بكجلتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ندل سي تربي لتأسيس الأحكام للعلامة أحمد بن يحيى النجمي رحمه الله تعالى، في شرع عمدة الأحكام للحافظ المقدسي رحمه الله تعالى. نتخوان سي بنت بيم بنتلي باب أفضل الصيام وغيره. بنت بي وحسي كوري جن سي كوري جنا ويركا جنا فرري liñ ci jublu mooy naafile yi ana jan koor moo gën ci koor yi, waaye it lu dul koor yi gën koor yi nga xam ne dañ koo tere. loolu lay jàngale ci buntu bi. mu jiital ci xadiisu Abdullah ibn Amr ibn al-Aas di xadiisu téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom, xadiis numéro 195. al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala wax an Abdullah ibn Amr ibn al-Aas رضي الله تعالى عنهما أنه قال: أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أني أقول: والله لأصومن النهار ولا أقومن الليل ما عشت. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنت الذي قلت ذلك؟ فقلت له: قد قلته بأبي أنت وأمي. قال: فإنك لا تستطيع ذلك، فصم وأفطر وقم ونم وصم من الشهر 3 أيام، فإن الحسنة ب10 أمثالها، وذلك مثل صيام الدهر. قلت: إني لأطيق أفضل من ذلك. قال: فصم يوما وأفطر يومين. قلت: أطيق أفضل من ذلك. قال: فصم يوما وأفطر يوما، فذلك مثل صيام داود وهو أفضل الصيام. فقلت: إني أطيق أفضل من ذلك. قال: لا أفضل من ذلك. وفي رواية قال: لا صوم فوق صوم أخي داود شطر الدهر، صم يوما وأفطر يوما. لولا مودي يخو حديث بي نيكو الإمام البخاري رحمه الله تعالى عك الإمام مسلم رحمه الله صلى عبد الله بن عمرو ابن العاص رضي الله تعالى عنهما نتلكو من ينتبي صلى الله عليه وآله وسلم dañ ko waxoon ni man maay wax ni dama waat ci yàlla ne dinaa woor bëccëg yépp, waaye dinaa taxawe di julli guddi yépp. dootuma dog bëccëg, guddi dootuma ko nelaw, damay taxaw di julli. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yégee loolu mu ne ko: ndax yow yaa wax loolu? mu ne ko: waaw yow yonent bi, yow ki yàlla yónni, gënal naa la sama ndey ak sama baay, yaa ma gënal sama ndey ak sama baay, loolu day maa ko wax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: loolu day mënoo ko. del woor di dog, di taxaw di julli, waaye ngay nelaw it. jëlal ci weer wi 3 fan nga koy woor, ndax yàlla subhanahu wa taala jëf ju baax joo def dala koy fay fukk. mel ni boo wooree 3 fan bu nekk ñu fay la ko fukk, mel ni na woor nga weer wi yépp. noone boo ko wooree mu ne dafa mel ni woor nga sa dund yépp. mu ne ma ne ko moom Abdullah ibn Amr mu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: man day am naa kàttan gu raw loolee, mën naa lu ëpp loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: kon deel woor benn di dog 2. maanaam boo wooree tey toogal 2 fan nga dog nga wooraat. mu ne ma ne ko: mën naa lu ëpp loolu, am naa kàttan ci lu ëpp loolee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: kon del woor bis di dog bis. tey boo wooree suba nga dog, boo wooree ginnaaw suba gannaawaat suba nga dog, kadhalika nga continuer noonu. ndax loolee day nee na yenente yàlla Daawud alayhi salaatu wassalaam noonee la daan wooree, wa huwa afdalu siyaam, te koor googu mu gën ci woor. maanaam woor tey dog suba, woor tey dog suba moo gën ci woor, amul lu ko gën. fa qultu: inni utiqu afdala min dhalik.
bi mu waxee loolu mu ne yenente bi sallallahu alayhi wasallam man day mën naa lu ëpp loolu. yenente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko laa afdala min dalik, amul lu gën loolu. koor googu moom moo gën ci koor ci ngëneel, amul koor gu gën kooru yenente yàlla Daawud, te mooy da daan woor tey dog suba, gannawaat suba mu woor, gannawaat suba mu dog kadalik. kon amul lu gën loolu. ci beneen riwaaya bi, beneen nettalin bi mu ne ko laa sawma fawqa sawmi axi Daawud, amul koor gu gën kooruk yenente yàlla di sama mbokk ma Daawud alayhi salaatu wassalaam. da daan woor dundam yépp, maanaam xaaju dundam yépp naka daan woor. mooy ne da daan woor tey suba mu dog, da daan woor tey suba mu dog. mu ne ko kon wooral benn bis nga dog benn bis, wooral bis dog bis, di woor bis dog bis, kadalik nga continuer noonu. kon loolee moo di yaxu xadiis bi. Cheikh Ahmad rahimahullahu taala si shara xadiis bi mu ne mawduu alxadiis, kon xadiis bi si lii mu ñëw di wax mooy afdalu siyaam wa hal al afdal huwa kathratu al amal aw isaabatu sunna. xadiis bi dafa ñëw di jàngale lan moo gën ci kooru naafila, ana yan koor ñoo gën ci nit ki buy woor di góorgóorlu ci kooru naafila, ak tamit ndax jëf ju bari ngay bari looy jaamu yàlla moom moo gën muy quantité bi, walla nga xool ndax dëppoo nga ak sunna. maanaam lan la ci nit ki war a góorgóorlu, war a def yitteem, ndax yitteem daf ko war a def ci rekk moom nay baril ay jaamu yàlla, moo xam dëppoo na ak sunnaam déet, walla la gën mooy nit ki dëppoo ak sunna, même bu fekkee la muy def lu néew la, waaye mu dëppoo ak sunna. lan moo ci gën? al mufradaat baat yi ñëw ci xadiis bi, wax ji mu wax ne uxbira rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam anni aqul ila axiri. al muxbiru li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam huwa abu abdillah wa huwa amr ibn al-aas radiyallahu taala anhuma. bi mu waxee ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko wax ne man maa wax nangam ak nangam, ki ko wax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy baayam, di baayu abdillah di amr ibn al-aas. amr ibn al-aas moo ko jàmbat yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko abdullah day wax na nangam ak nangam ak nangam. bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yégee loolu daal di koy wax li mu ko wax. qawluhu wallahi la asuumanna an-nahaar wa la aquumanna al-layl haaza qasamun yu'akkidu bihi ala nafsihi siyaama an-nahaar wa qiyaama al-layl maa aash fa haaza yakuunu kan-nadri. wax yi mu wax ne waat ci yàlla ne wallahi dinaa woor bëccëg yi di taxawe guddi yi di julli, loolee nee na waat la goo xam ne daf ko waat ngir dëgëral warlul gi mu warlul ci kawam woor bëccëg yi ak di taxawe guddi yi feek mi ngi dund. bis bu ne da koy def, bis bu ne day woor bëccëg, guddi gi mu taxawe ko. te loolee nee na dafay ñëw di mel ni nidir, dafay daal di war sa kaw. boo waatee ne dinaa def nangam ci jaamu yàlla, loole dafay mel ni loo nidir sa kaw, warlul ko sa bopp ne dinga ko def. qawluhu anta alladi qulta dalik hada xitaabun min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li abdillahi bni amr. waxee ne yow yaa wax loolu, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax loolu, moo ko adressé wax jooju ne ko ndax yow yaa wax nangam. qawluhu qad qultuhu hada i'tiraafun min abdillahi bni amr bima balaga annabiya sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ko waaw loolu day maa ko wax, kon loolee dafa nangu ne moom moo wax lii, na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yégee nañ ko waxee, mu ñëw dal di koy confirmer ne moom moo ko wax. qawluhu bi abi anta wa ummi ay ufdika bi abi wa ummi sallallahu alayhi wa sallam. abdullah ne ko yow day yaa ma gënal sama ndey ak sama baay. saxaaba yi daan nañu gënaat la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen ndey ak seen baay yi, buñ daan wax ak moom yenn saay
ne ko bi abi anta wa ummi loole la muy firi mooy ne yaa ñu gënal sunu baay yaa ñu gënal sunu yaay yow ki yàlla yónni sallallahu alayhi wa sallam fa sum wa aftar yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko del woor di dog alfaau laallaha taaliliya ay fa min ajli adam alistitaa ala iltizami ala ma iltazamta bihi fa sum wa aftar mu ne faa gi nekk fa sum faa ga fa nekk mun na nekk dafay leeral yilla ji tax mu wax ko loolu ndax la mu warlul boppam mënu ko gannaaw ba nga xamee ne mënu ko nag mu ne ko kon defal lii na ngay woor di dog kon faa joojee mën naa nekk taaliliya maanaam faa jooy firi ak yilla gi tax mu wax ko loolu qawluhu fa inna alxasanata bi ashri amthaliha alfaau huna taaliliya wa dalika mithlu siyaami dahr ay biduni tadif kadalika wax ji mu wax ne ndax lu baax boo ko defee dañ la koy fay fukk comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxe lu baax loo def ñu fulandi ko fay la ko fukk mu ne faa ji nekk fa inna alxasanata foofee moom taaliliya la faa juy firi yilla la yilla ji tax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wooral ñetti fan ci weer wi mooy ne fan yooyee muy woor ñetti fan bu ci nekk dafay tolloog fukk fan boo woor rek bis boo woor mu tolloog fukki fan mel ni woor nga weer wi loole mel ni woor nga weer wi te loole mooy lu jiitu ñu koy fulandi yàlla subhanahu wa taala moo dogal ne loo jëf ci lu baax benn bi fukk lay nekk kon boo weeree benn bis ñu fay la ko fukki fan qultu fa inni utiqu afdala min dhalik ay ataxammaluhu wa aqdiru alayhi wax ji mu wax ne man day mën naa lu ëpp loolu maanaam am naa kàttan ci def ci ay jaamu yàlla lu ëpp lii qawluhu wa huwa afdalu siyaam yadullu ala tafdilihi ala gayri yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko waxee ne ko loole day moo gën ci woor amul koor gu ko gën maanaam siyaamu daawud di woor tey suba nga dog nee na moo gën ci koor loolee dafay tegtale ne amul lu ko gën ci wàllu naafila fa qultu inni utiqu afdala min dhalik qaala la afdala min dhalik nafyun lil afdaliya wa akkadahu bi qawlih laa sawma fawqa sawmi axi daawud ay laa sawma afdal bim ko waxaatee ne ko man day mën naa lu raw loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko amul lu gën loolu dafa dàq geneen koor gu gën koor ga Yonent yàlla daawud daan woor moo tax mu dëgëral wax ji ne laa sawma fawqa sawmi axi daawud amul koor gu gën koor sama mbokk ma di Yonent yàlla daawud maanaam amul koor gu ko gën na mu daan wooree ci naafila moom moo gën ci koor te mooy woor tey suba nga dog al maana al ijmaali kon maana général bi nga xam ne ni moom la xadis bi ñëw di tegtale uxbira annabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi anna abdallah bin amr alzama nafsahu bi qiyaami lleyl wa siyaami nahaar ma aash fa dahaba ilayh Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko wax ni abdullah bin amr bin al-aas dafa sas boppam dal di gàll ci kawam ne dina taxawe guddi yi di ko julli waaye bëccëg yi da koy woor feek mi ngi dund loolee daf koy def Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di dem ba ci moom lu jiitu mu koy tere nag wa qabla an yanhaahu qarrarahu bima qaala fa aqarra lu jiitu mu koy wax naan ko bul def nangam da ko laaj ba noppi na ko ndax yaa wax nangam ba mu confirmer ba ne waaw loolee moom moo ko wax wa ba'da an aqarra wajjahahu ila ma huwa afdal gannaaw bi mu saxalee la mu wax confirmer ne moom moo wax nangam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tegtal li gën loolu tegtal ko li gën li annahu innama faala dalika talaban lil afdal
ndax Abdullah ibn Amr bu dogoo ngir def lii la ko ñoroon mooy góorgóorlu ak def lu baax, góorgóorlu ci jaamu yàlla ak def li gën. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag xamal ko li gën, ne ko bàyyil loolu nga def nàngam ak nàngam, lii moom moo gën. fiqhul xadiis li ñu mën a déggee ci xadiis bi masala bi ci jiitu yuxadu min hada al xadiis an nahyi an siyaami dahr. la jiitu ci li ñu jëlee ci xadiis bi mooy tere gu ñu tere nit ki di woor dundam yépp, maanaam bis bu ne ngay woor, bis bu ne doo dog, sa dund yépp nga woor ko doo dog. wa qad ixtalafa fihi ahlul ilmi فمنعته الظاهرية أي قالت بتحريمه للأحاديث الواردة في ذلك كقوله صلى الله عليه وسلم لا صام من صام الأبد أو من صام الأبد فلا صام ولا أفطر. mu ne boroom xam-xam yi nag wuute nañ ci tere gi ñu tere nit ki di woor dundam yépp. kuréel gu su mel ni al-Zahiriya di Daawud al-Zahiri ak ña ànd ak moom su mel ni ñoom Ibn Hazm, kuréel googee ñoom dañ koo araamal. al-Zahiriya dañoo araamal li nga xam ne moom mooy nit ki di woor dundam yépp bis bu nekk mu woor. ñu sukkandiku ci yenn xadiis yi ñëw ci loolee, comme li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax laa saama man saama al abad, kii woor dundam yépp, ki nga xam ne bis bu ne mu woor kooku day woorul. ci beneen xadiis ba mu ne man saama al abada fala saama wala afdar, képp ki nga xam ne dafa woor giir dundam bis bu ne mu woor kookee woorul dogut. woorul dogut mooy lan? mooy ne woorul ndax loolee dañ ko koo tere, da see jublu jaamu yàlla te loolu dañ ko koo tere, kon woorul. dogut mooy mi ngi jàpp ne dafa woor bis bu nekk du lekk du naan ba jàpp ne dafa woor te sa dëgg-dëgg woorut. wa qaala bi jawaazihi malikun wa shafii, ku si mel ni al imam malik rahimahullah wa kadalika al imaamu shafii rahimahullah, ñoom dañoo dem ci ne mën naa nekk, maanaam dagan na nit ki def ko. wal mas'alatu fiha xilaaf wa axdun wa radd bayna al fariqayn wa kullun yaxtaju ala qawlihi bi xujaj rubbama kanat muqni'a fi nadari. mu ne nag mas'ala mi mas'ala moo xam ne dañ cee wuute te ku si nekk di indi ay layam ak di dàq, ku si nekk di layoo di indi ay lay yoo xam ne yenn saay boo ko xoolee moom ci boppam mën naa yaakaar ne ay lay yu dal xel la, ay lay yu ko doy la. walladi zahara li ba'da qiraati aqwaalihim wa adillatihim al-allaamatu an-najmi rahimahullahu ta'ala ne man nag li ma gis ak li ma ci gis gannaaw ba ma gëstoo seeni wax ak seeni tegtal, ma gis ko yër ko, anna sawma dahri manhiyun an, la ma sa génne, la ma ci tànn mooy ne woor li nga xam ne mooy bis bu nekk di woor ngir ak dundam bis bu nekk, loole dañ koo tere. wa ma naha anhu mutaraddidun bayna al-karahati wa at-tahrim, léegi nag tere gi moom nekk na diggante lu ñu sib ak lu ñu araamal. ndax mu ne fa qawlu nabiyi sallallahu alayhi wa sallam lamma su'ila an siyaami ad-dahr qaala laa saama wala aftar aw maa saama wala aftar. wa qawlu nabiyi sallallahu alayhi wa sallam li abdillahi bni amr lamma xasalat baynahuma al-muraaja'a wal mujaawara ila siyaami yawmin wa iftaari yawm faqaala abdullahi bni amr wa utiiqu afdala min daalik faqaala lahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam laa afdala min daalik wa min huna yuqaalu hal al-afdaliyya mu'tabara bi kathrati as-sawm. mu ne bokk na sa lañu tegtaloo ci tere yiñ ko tere Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ji mu wax bañ ko laajee woor nit ki di woor giirug dundam, mu ne kookay day woorut dogut ci
digganteem ak Abdullah ibn Amr bi ñu waxtaanee ci li nga xam ne mooy woor ba mu tegtal ko woor bis dog bis Abdullah ibn Amr ne ko man day mën naa lu ëpp loolu mu ne ko laa afdala min dalik amul lu gën loolee. wa min huna yuqaal hal al afdaliya mu'tabara bi kathrati as-sawm aw mu'tabara bi isaabati al-haqq wa mutaaba'ati ash-shaari'i sallallahu alayhi wa sallam. foofee nag la masala bi ñu junjoon sànq ci mawdu al-xadiis daal di ñëw ci ne ndax ngëneel ñu ngi koy takk ci jëf ju bari maanaam woor di woor lu bari ndax ngëneel gi foofu la nekk walla nga dëppoo ak dëgg dëppoo ak sunna dëppoo ak njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tegtalam li mu tegtale ne moom moo gën nga dëppoo ak loolu def loolu te yam si moom mi nga xam ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alladi wasafahu allahu bi qawlihi laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminina raufun rahim. moom mi nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala wax ci alquran ne ko yenente boobee dikkal leen day yenente yàlla la boo xam ne ci yéen la bokk lépp luy diis ci yéen di leen metti di diis seen kaw daf koy metti lool dafay diis ci kawam lool mu xër lool am xër gu mag lool ci yéen xarisun aleykum yenente bu xër la ci yéen lépp lu diis seen kaw da koy metti azizun alayhi ma anittum lépp lu leen di indil coono ak diis dafay diis ci moom da koy metti xarisun aleykum ku am xër la ci yéen bil muminina raufun rahim mu am li nga xam ne mooy ak cofeel ak yërmande ci ñi gëm yàlla moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ku amoon cofeel la ku am yërmande la ñeel jullit ñi ñeel xeetam ñeel ñi gëm yàlla subhanahu wa ta'ala ba moo waraloon lépp lu baax lu mu xam jàngal na ko xeet wi waaye lépp loo xam ne ni xam na ne lu ñaaw la luy sori nit ki boroomam jàngal na ko xeet wi wan na leen ko waaye daan na xër di leen tegtal li gën ci ay jëf saa su ne mu leen di tegtal la gën ñu koy def ak li nga xam ne mooy gën a woyof ci ñoom gënal borom subhanahu wa ta'ala moom yenente boobee. kon loolee de ci jëlee ne wal xaqu an al afdaliya hiya fi mutaaba'ati nabii sallallahu alayhi wa sallam. kon lii dëgg tey dëgg mooy topp ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay ndigalam nit ki bañ a demee xelam ak xërëm ne moom dafa xër ci jaamu yàlla dafay def nangam ak nangam waaye na xool loolee xolam di dem di ci xër di ko def ndax dëppoo naag njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. bu fekkee dëppoo na fa billahi wa ni'ma. amma nag bu fekkee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leneen la tegtale lu wuuteeg loolu na wér ci moom ne li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee gën ci moom mu def ko bal sax loolu moo ko war. wa laysat bi kathratil amal. kon ngëneel gi nekkul ci jëf yu bari yi ngay def di baril ay jaamu yàlla kese loolu du ngëneel ci la nekk. wala shakka anna shari'a al-hakim fi iraadihi hakimun fi iraadihi wa isdaa'ihi wa amrihi wa nahyi te am ci sak ne borom bi subhanahu wa ta'ala moom miy tër yenenteen bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy leeralal nit ñi li yàlla tëral. moom yàlla subhanahu wa ta'ala ku ànd ak xereñ la ci lépp lu ñuy digal mbaa mu ñu koy tere. wa anna al xayra huwa fi ma amara bihi wa dalla alayhi. te ak yiw ak mbaax nekkul ci lu dul lim ñuy digal dañu ko tegtal. wa anna tashdida ala an-nafsi fi fadaa'il al-ibadat manhiyun anhu fi ash-shar'. te lii di teg sa bakkan lu mu àttanul ak lu diis loolee lu ñu teral la ci sharia du loolee lañuy xool du diisaay ba yàlla subhanahu wa ta'ala jubluwul ci digal ñu ay jaamu yàlla maanaam teg ñu lu diis sunu kaw
ba lu ñu àttanul déedéet laa yukallifu allahu nafsan illa wusaha bal loolee lu ñu tere la fa fi lxadis ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne al mumbat la sayran qata wala dahran abqa ki nga xam ne dafay jël war waayam di ko teg lu mu àttanul ak di ko chargé ci vitesse lu mu àttanul kookee dina faagaagal waruwaay wa ba nga xam ne du fa mu bëgg a dem du fa dem te it du dese waruwaay dina sonal waruwaay wa lottal ko lor ko te du yegg fa mu jëm wa qad tabayyana wa lamma jaa النبي صلى الله عليه وسلم إلى بيت عائشة ووجد عندها امرأة قال من هذه؟ قالت فلانة تذكر من صلاتها قال مه عليكم بما تطيقون والله لا يمل الله حتى تملوا من ينتبه صلى الله عليه وسلم بس نيونا سيسون يا عائشة رضي الله تعالى عنها مفكفة أم لو منكو كيكا له سو يا عائشة رضي الله تعالى عنها نكو كي دي ديولا دفا نيو دي wax namuy jaamoo yàlla day def nangam ak nangam ak nangam ci ay jaamu yàlla ci ay jaamu yàlla yu bari yu muy def yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ma dee leen def lu ngeen attan dee leen def lu ngeen attan te yàlla subhanahu wa ta'ala du tayyi mukk fekk tayyiwu leen nit ki bu sasee boppam ay jaamu yàlla yu mag yu diis war koo def fekk yaa ngi ko sas sa bopp rek comme nidir dafay war ci yow nga def ko dafay war ci yow nga def ko kon yàlla du tayyi mukk fekk tayyiwu leen dee leen def li ngeen attan وبهذا يتبين أن الأفضلية ليست في كثرة العمل ولكن في إصابة السنة والله تعالى أعلم kon ci loole lay leeral ne kon nekkate ngëneel nekkul ci jëf yu bari jaamu yàlla yooy baril di baril looy jaamu yàlla subhanahu wa ta'ala rek fekk dëppoowul ak sunna waaye yiw ga ak ngëneel ga ma nga sa nit ki dëppoo ak sunna nit ki la muy def na si dëppoo ak njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam وقد تبين مما ذكرت أن الشارع حكيم في النهي عن صوم الدهر kon ci lii ñu jiital leer na si ne ki nga xam ne moo tër di yàlla subhanahu wa ta'ala akub yenenteem sallallahu alayhi wa sallam ñu xereñ lañ ci ba ñu teree lii nga xam ne moom mooy woor sa giirug dund nit ki di woor giirug dundam tere giñ ko tere xereñte gu mag moo si nekk wa anna man saama dahara istafraga quwwatahu fi janibin wahid ki nga xam ne dafay woor giirug dundam moom dafa jël énergie am yëpp dooleem yëpp def ko ci benn côté muy koor wa axalla bil jawaanib al uxra dina sàggane nag daal di gàkkal yeneen côté yi yeneen jawaanib yi nga xam ne daf koy war mu taxawee ko dina ci ànd gàttañam waqad qaala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam li Abdillah ibn Amr fa innaka la tastati'u dhalik looloo waral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Abdullah ne ko loolee day mënoo ko lii nga wax ne moom ngay def mënoo ko wa dhalika anna man qaama al-layla wa saama an-nahaar laa budda lahu min sahari al-layli kulli loolee la ko waral mooy ne képp ki nga xam ne nii dafa taxawe guddi gi di julli woor bëccëg bi kookoy day xam ngeen ne du nelaw guddi gi yépp daf koy veeye du nelaw wa yaxtaaju ila juz'in kabirin min an-nahaari yanaamu fii te ku nelawul guddi di nga nelaw bëccëg yàlla subhanahu wa ta'ala dafa bind doomu aadama bi def ko muy nelaw dafay sonn di noppalu kon bu fekkee dafa toog guddi gi yépp nelawul taxawee ko di julli kookee bu bëccëgee dina nelaw wa bidhalika satata'attal masalih ash-shakhs te bëccëg gi boo ko nelawee yu bari yoo war a taxawee doo ko taxawee wallahu qad ja'ala an-nahara lil-ma'ash wal-layla lir-raha te yàlla subhanahu wa ta'ala ni mu bindee àdduna bi ni mu bindee doomu aadama bi dafa def guddi gi ngir
noppalu ngir nelaw waaye bëccëg gi ngir fàggu ak taxawe say yittey àdduna nga taxawe ko ci bëccëg bi loolee la yàlla subhanahu wa taala bindee àdduna fa in faala shaxsu dalik tatawaffar lahu raaxa bi sababi alghina fa innahu la yastatiu alaaxaruna ala ficlihi wa axabu ddiini ila allahi aysaruhu wa afdalu alamal ma duwima alayhi wa in qall mu ne bu fekkee nit ki def na loolee ni nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala bindee àdduna bi muy doxee noone moom ni ko yàlla subhanahu wa taala bindee moom ci boppam muy jël noflaayam ci guddi waaye bëccëg bi mu taxawee la nga xam ne moom la war a taxawee te nee na jaamu yàlla yi gënal yàlla subhanahu wa taala mooy la sa gën a yomb nit ki ahabu diini ila allahi aysaru kadalika afdalu al amal jëf yi gën ci jëf yi mooy jëf joo xam ne boroom da say continuer da say wëy du ko def tey xam ne lii di woy du continuer mu bàyyi ko looy def tey bàyyi ko suba même bu fekkee lu néew la même bu fekkee lu tuuti la nga continuer ko moo gën lu bari looy def benn yoon mu dal di dagg loolee lu wér la comme ni mu ñëwee ci sunna thumma inna hadha al-ghina al-maxdum law arada an yaf'ala dhalik fa innahu sayaxillu bis-sunan fekkee ne nag moom loolee mu dal di incarné dal di koy def ci benn jamono dal di dajale dooleem yépp ci def loolee ci benn côté dina ci góorgóorlu waaye dina gàkkal yeneen côté yi yeneen mbir yi nga xam ne ay sunna la ak i jaamu yàlla ak i ngëneel la du ko mën a def fa yaj'alu al-layla yaqadatan wa an-nahaara nawman wa inqitaa ko defee nga gis ko mu jël guddi gi def ko mu ci góorgóorlu di xoole ay gëtam yeewu di jaamu yàlla waaye bëccëg bi mu ci nelaw daldi dogu ci lépp lu ñuy def ci bëccëg daldi jël bëccëg gi def ko di nelawukaay wa sata'ti alayhi azmina yaxtaaju fiha ila ash-shughli fi an-nahaar walaw kaana jihaadan fi sabilillah te mu ne bis dina ñëw mu soxla nag bëccëg yooye mu doon nelaw du ci mën a nelaw faw mu taxawe ci lam fa war a taxawe su mel ni jihaad ci yoonu yàlla subhanahu wa taala fa qawlu nabii sallallahu alayhi wa sallam fa innaka la tastatiu dhalik ci ngay gisee ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ji mu wax ne lii day mënoo ko ixbaarun an almashaqqati alxaasila ala man faala dhalik yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy xibaare maanaam coono ak diisaayu ki nga xam ne mooy jéema def loolee coono ba mu say jëlee ak diis gi muy diis ci kawam mashaqqatan laysat bi hayyina coono goo xam ne du lu woyof wa diinu allahi alladi awxaahu ila rusulihi huwa ma jamaca fihi al-abdu bayna cibaadati rabbihi wa xuduudi nafsihi te diine ji nga xam ne moom la yàlla subhaanahu wa taala daan yónni ay ndawam mooy jaamu yàlla joo xam ne jaam bi daf say boole jox borom bi subhanahu wa taala li nga xam ne mooy àqu jaamu ko waaye it nga jox ci sa bakkan sa jëmm wàllam ci wàllu noppalu di noppal yaram bi ndax boo ko noppalul di nga bëgg a taxawalaat leneen te du mën a nekk faw ngay noppalu di jaamu yàlla subhanahu wa taala wa dhalika yaxsulu bi 3 ayyaam min ash-shahr wa qiyaami juz'in min al-layl te loolee nag ni mu nekkee rek mooy li ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegtal ci jël 3 fan ci weer wi di ko woor li ci des mu dog ko waaye guddi gi it mu jël ci benn xaaj mën naa jël ab xaaj ci guddi gi di ko taxawee di jaamu yàlla subhanahu wa ta'ala waaye li ci des na nelaw na noppalu وقد أنكر النبي صلى الله عليه وسلم على الرهط الذين قال بعضهم إني أصوم فلا أفطر وقال بعضهم إني أصلي فلا أنام وقال بعضهم إني لا أتزوج النساء أو لا أنام على فراش أو لا آكل اللحم
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës naa jàjj aw nit tere leen, ñooñee nga xam ne dañoo ñëwoon ci këram sallallahu alayhi wa sallam di laajte na muy dundee, biñ leen ko waxee ñu ne bu dee moom mi yàlla yónni day moom mooy góorgóorloo noonu mooy def loolu, kon ñun day taxul ñuy wax, war nañoo góorgóorlu ëpp la muy def moom. ba tax kenn ki ne man dinaa woor dootuma dogati, keneen ki ne man guddi yëpp dinaa ko taxawee di julli dootuma nelawati, keneen ki man moom dootuma am soxna, dootuma tëdd ci ab lal, keneen walla mu ne duma lekk sax ndawal dootuma ko lekk. yii nekk ay mbir yoo xam ne dañ koo sas seen bopp ngir xër gu ñu xër ak bëgg a def loo xam ne lu raw la li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def, ndax nee nañ moom moo leen gën fuuf. kon bu fekkee moom nii lay def, ñun war nañoo def lu ko ëpp. falamma balagahu sallallahu alayhi wa sallam qaama fi ashaabihi xatiban fa qaal, bi ko loolee jotee moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko yëgee dafa taxaw ci saxaaba yi xutba leen, wax leen ne maa baalu aqwaamin yatanazzahuuna an al-amali a'maluhu fa wallahi inni la atqaakum lillah wa axshaakum lahu wa inni la usalli wa anaam wa asuumu wa aftir wa atazawwaju an-nisaa wa fi riwaaya wa anaamu ala al-firaash wa fi riwaaya wa aakulu al-lahm wa man raghiba an sunnati falaysa minni. dal leen xutba ne leen waaw, ana aw nit ñoo xam ne ñoom dañuy tuutal wala seexlu man la may def ngir def lu ko ëpp. mu ne leen maa ngi leen di waatal ci yàlla ne man maa leen gën a ragal yàlla, maa leen gën a ragal yàlla subhanahu wa ta'ala, te damay nelaw di julli, di nelaw di woor di dog di am ay soxna, waaye di nelaw ci lal, di tëdd ci lal, di noppalu. ci beneen riwaaya ba mu ne damay lekk ndawalit, damay lekk li nga xam ne mooy ndawal. te képp ku bàyyi sama sunna tànn leneen, kookee bokkoo ci man. loolu di ak jàjj gu dëgër gu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàjj ñi nga xam ne ñoom ñoo tànnoon yoonu di baril jaamu yàlla waaye fàtte weneen yoon wax, te mooy dëppoo ak sunna. ñu gis ne dëppoo ak sunna moo ëpp solo nit ki di góorgóorlu di baril ay jaamu yàlla ci loo xam ne dëppoowul ak sunna. wa bi hada yatabayyan an al afdaliya hiya bi mutaaba'ati hadiyihi sallallahu alayhi wa sallam. kon ci lii lay leeree ne kon li gën ngëneel mi ngi ci topp yoonam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ta'assi bi sunnati ak di roy sunnaam, wa laysat bi kathrati al amal, ngëneel ga nekkul ci jëf yu bari yooy def. هذا هو القول الفصل فيما أرى في هذه المسألة التي اختلفت فيها أنظار العلماء وكثر فيها الأخذ والرد، وأرجو أن ذلك هو الصواب لما يحتف به من الأدلة، وبالله التوفيق. mu ne kon wax ji ci ngay gisee ne moom mooy wax ji tàqale wax ji gën a yanu maana ci masala mi nga xam ne boroom xam-xam yi wuute nañ ci seeni gisin, wuute si ku si nekk di wax ak di tontu sa moroom. moom al-allaamatu Ahmad an-Najmi rahimahullahu taala mooy dafay yaakaar ne lii daal moo gën a dëppoo ak yoon yooyu nga xam ne dina dajale mboolem texte yi. ñi nga xam ne dañ la ne waaw mën ngaa woor sa dund yëpp, ñi ne déedéet, nit ki dafay tànn koor gi nga xam ne moom la koy Yonent bi salaam digal, te mooy woor bis dog bis. nga dajale mboolem adilla yi gis ne li ëpp solo mooy nit ki dëppoo ak sunna si la muy def. li ëpp solo mooy nit ki la muy def si jaamu yàlla na si dëppoo ak sunna, dëppoo si ak njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolee mooy dëgg. al masalatu thaniya, ñaareelu masala ba, qaala ibnu daqiq al iid kariha jamaatun qiyaama kulli lleyl li raddi nabii sallallahu alayhi wa sallam dalika ala man araada. mu ne am mbooloo ci boroom xam-xam yi dañoo sib nit ki jël guddi gi yëpp di ko taxawee di julli,
du nelaw benn yoon mu ne ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daal di jàjji ki ko bëggoon a def da ko tere. wa aqul Cheikh Ahmad rahimahullahu taala daal di ci teg ne inna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam radda dhalika ala Abdullah ibn Amr fi hadha al-hadith wa ma fi ma'nahu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf sa delloo kii nga xam ne mooy Abdullah bi mu ko bëggee def comme ci xadis bi ak xadis yi ñëw ci maana xadis bi. wa aydan inna raddahu ala ar-raht alladhina qala ahaduhum innahu yusalli fala yanam wa qala ba'duhum innahu yasumu fala yufṭir al-hadith. ak ñooñee nga xam ne ñoo ñëwoon këram moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba kenn ci ñoom waxee ne moom day dina taxaw guddi gi di julli te du nelaw keneen dina woor te du dog xadis bi ñu weesu léegi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di leen xutba fa qaama an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam xatiban fa xamida allaha wa athna alayhi fa qaal maa baalu aqwaamin qaalu kada wa kada lakinni usalli wa anaam wa asuumu wa aftir wa atazawwaju an-nisaa faman raghiba an sunnati falaysa minni. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xutba leen daal di sant yàlla subhanahu wa taala kañ ko daal di ne leen ana aw nit ñoo xam ne dañoo wax nangam ak nangam man mi yàlla yónni damay julli di noppalu di nelaw di woor di dog di am ay soxna te képp ku tànn leneen lu dul sama yoon tànn leneen lu dul sama sunna jaar feneen fu dul fi ma rëdd kookoy day bokkoo ci man. wa fi xadiis Aïcha qaalat daxala alayya an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam wa indi imra'a fa qaala man haadihi qultu fulaana wa summiyat fi ba'd ar-riwaayaat al-Hawlaa bint Tuwayt tudkaru min salaatihaa fa qaala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam mah alaykum bimaa tutiiquun fa wallaahi laa yamallu Allahu hattaa tamalluu. ci xadiis Aïcha bi ñu romboon sànq sunu yaay Aïcha radiyallahu ta'ala anha bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duggee ci néegam daal di fay fekk benn jigéen am ndaw mu ne kii kan la ñu ne ko kii day diw la ci yenn nettalin yi ñu ne mi nga tuddoon Al-Hawla bint Tuwayt. Al-Hawla bint Tuwayt di nettali ay jaamu yàllaam ay julleem nam daan julli yu bari ya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ko ne maanaam dee leen def lu ngeen attan ne fa wallahi waat si yàlla ne yàlla du mësa tàyyi fekk tàyyiwu leen. wa fi qissati Salman ma'a Abi Darda ila ghayri dhalik kullu hadha yadullu ala anna at-tashdida ala an-nafsi ziyadatan ala al-lazim annahu la yanbaghi lil-muslim. kadhalika nettalib Salman digganteem ak Abi Darda bim ko seetsee moom Salman moom soxnaam Abu Darda di ko nettali ne ko sa waaji day nii la mel ci jaamu yàlla ak nii ci góorgóorlu ci jaamu yàlla yi nam daan taxawe guddi ya ak nam daan woore. Abu Darda noonee la daan def. Salman daal di koy nettali li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ne nit ki yàlla subhanahu wa ta'ala am na ci yow àq waaye sa jëmm ji am na ci yow àq sa soxna am na ci yow àq sa ñi lay seet si sax am nañ ci yow àq say dëkkandoo am nañ ci yow àq kon na nga jox ku nekk àqam. ci xadis boobee la mu ne si nga jëlee si mboolem adilla yooyee tegtal yooyee yëpp nga jëlee si ne nit ki di teg bakkanam lu diis ak di def lu metti lu weesu lañ la sant ak lu diis ci yow loolee jaadul ci ab jullit. wa kama taqaddama anna al-abda mutalabun bi wajibatin ukhra comme niñ ko weese woon ci bind bee paase ne jaam bi du jaamu yàlla boobu muy góorgóorlu kese lañ ko sant. nit ki am na yeneeni wareef yu ko war daf ko war a taxawe. fa li nafsihi alayhi haqqu raha jëmmam ji am na ci moom ak mu koy noppal. wa li iyaalihi alayhi haqqu talabi rizq njabootam am nañ ci moom aqu muy dem di faggu wërsëg lum leen indil. wa li zawjatihi alayhi haqqul mu'ashara soxnaam am na ci moom aqu mu
dëkk ak moom dëkkaale ko dund ak moom la nit di dund ak soxnaam wali zuwaarihi alayhi xaqul imbisaat wal julus maahum ñi koy seet si sax di ko ziyaar am nañ ci moom ak mu toog ak ñoom ak waxtaan ak ñoom وكل هذه الحقوق لا يستطيع الإنسان على أدائها إذا أخذ نفسه في العبادة بالشدة المتناهية التي تقطعه عما يجب عليه من أقيب nit ki munu ko joxe bu fekkee dafa sas boppam teg boppam lu diis ci ay jaamu yàlla yoo xam ne dina ko faagaagal ba du mën a taxawe aq yi ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم لعبد الله بن عمرو لا تحكن يا النبي صلى الله عليه وسلم وعبد الله بن عمرو إنك إذا فعلت ذلك نفحت النفس وهجمت العين لولا day boo ko defee sa jëmm ji dina loof dinga néew kattan sa gët yi dina wàcc maanaam di ngay nelaw bëccëg ndax guddi gi nelawoo ko dinga loof dinga am faiblesse wa inna allaha subhanahu wa ta'ala aaba arrahbaniya ala ahli alkitab Cheikh Ahmed rahimahullahu ta'ala ne yàlla it subhanahu wa ta'ala dafa aybaloon li nga xam ne mooy labbewu ci labbe yi ci ahli alkitab bi ñu sasee seen bopp warloon seen bopp lii nga xam ne mooy labbewu di bañ a am ay soxna di bañ a sëy yàlla subhanahu wa ta'ala ŋàññi leen ci loolu fala yanbaghi lil muslimin an yakunu kadhalik kon jullit ñi waruñoo mel ni ñoom وقد تبين أن أخذ الإنسان نفسه بشيء من الجد حيث يجمع بين قيام جزء من الليل لا يمنعه عن الوظائف الأخرى وبين أداء ما يجب عليه هذا هو الحق إن شاء الله وبالله التوفيق te leer na ci biir ne nit ki jël ci boppam tamit góorgóorlu ci jaamu yàlla subhanahu wa ta'ala bu fekkee guddi gi la mu am xaaj boo xam ne daf ci julli waaye di nelaw di noppal aw yaramam ba du ko mën a taxawe yeneen yi ci wareef yi ko war loole mooy li nga xam ne mooy dëgg loole mooy li war a nekk المسألة الثالثة ñetteelu masala bi qawluhu innaka la tastati'u dhalik Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko waxee ne loolee mënoo ko يطلق عدم الاستطاعة بالنسبة للعمل الشاق على الفاعل في قوله وعليها ذكر الاحتمال في قوله ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به فحمله بعضهم على المستحيل حتى أخذ منه جواز تكليف المحال وحمله بعضهم على ما يشقه الأقرب am lu mu taxal ba ma Cheikh Ahmed rahimahullahu taala ci ñàkk mën gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne loolu mënoo ko mu ne yeesaay boo gisee ñàkk mën ci texte yi yenn si am nañu ko firee ne lu impossible la lu mënta nekk la am ñu ko firee ne naam mën naa nekk waaye dafay diis lool ci nit ki mu aaya ba boroom subhanahu wa taala wax ne wala tuhammilna ma la taqata lana bi ci aaxiri suratul baqara bokk ci ñaan yi amana rasul làmboo mu ne ko yow boroom subhanahu wa taala bu ñu teg mukk loo xam ne àttanuñ ko ñàkk àttan googee ndax lu impossible la wala lu diis lool la mu ne ñaareel bi moom moo gën a jege qultu wax joojee Cheikh Ahmad rahimahullahu taala daal di ci teg ne inna nafya al-istitaa'a huna imma an yuqsada biha al-muhaal الذي لا يتصور وقوعه كتكليف الإنسان بأن يطير في الهواء بدون آلة تحمله والأمر الثاني التكليف بما يشق dàq gi ñu dàq ñàkk man ak ñàkk àttan ci fii nii imma ñu jublu ci loo xam ne lu impossible loo xam ne kenn mënu koo imaginer mënta nekk comme nit ki ñu koy sas ne ko dangay naaw te dara du ko yóbbu loolee mënta nekk wal amru thani mooy lu diis yenn saa yi nañ jublu ci ñàkk man gi mu nekk lu diis ci kawam mu ne fa amma taklifu bil muhaal mutlaqan fa zaahir annahu la yajuuzu fi shar' li anna allaha arhamu bi ibaadihi min an yukallifahum bil muhaal amma nag bu fekkee sas nit ko loo xam ne lu impossible la loo xam ne mënee suta nekk sax mu ne loolee
ci sharia loole du am ci sharia ndax lan ndax yàlla subhanahu wa taala yërmandeem weesu na mu ñuy teg loo xam ne lu impossible la pour ñu def ko mënta nekk. wa amma thani bu fekkee na teg nit ko lu diis la maanaam sant ko lu diis loo xam ne mashaqqa mi ngi si fa inna allaha azza wa jal qad istajaaba li ashaabi nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam lamma xasala minhum min al iman lima xasala minhum min al iman fa anzala arrahmata fi qawlihi laa yukallifu allahu nafsan illa wus'aha mu ne yàlla subhanahu wa taala dal dina nangul ay saaba yenenteem sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne gëm nañ yàlla subhanahu wa taala yàlla wàcc ak yërmandeem si ñoom yàlla wax ne laa yukallifu allahu nafsan illa wus'aha yàlla day du sas ab bakkan du ko teg lu dul la mu àttan wa min huna yatabayyan an allaha azza wa jal rahima ummata muhammad sallallahu alayhi wa sallam falam yukallifhum bima yashaqqu alayhim mashaqqatan tu'athiru fi hayatihim si noonee lañuy gisee ne yàlla subhanahu wa taala dafa yërëm xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen yërëm ba du leen togg jëf mukk lañu àttanu du leen teg mukk loo xam dafay diis ci ñoom di def jeexit ci seen dund fa mathalan at-taklifu bima fihi mashaqqa aw adam al-istita'a bokk na ci teg nit ki lu diis loo xam ne mëneesu ko taaratan yakunu adam al-istita'a dhatiyya yenn say ñàkk mën gi ñàkk àttan gi dafay aju ci jëmmu nit ki ka taklif al-maridi an yusalliya qa'iman comme ku feebar ba mënta taxaw ñu ne ko faw dangay taxaw julli loolee lu aju ci wàllu jëmmam la lu diis la ci moom mënu ko kon yàlla subhanahu wa ta'ala du ko ko teg wa taaratan takunu adam al-istita'a maliyya yenn saay ñàkk mën gi ak ñàkk àttan gi ci wàllu alal la nekk nit ki amul alal jum ko defee falam yukallif allahu alfaqira bilxajji inda alajzi an adaa'i yàlla subhanahu wa taala sasul ki ñàkk sasu ko ne ko dangay aji bu fekkee mënu ko amu ko li adami wujudi almaali alladi yastatiu bi al adaa ndax alal ji nga xam ne mooy waral mu mën a joxe farata soosee amu fa kon yàlla ne man istataa ilayhi sabila ku ko mën amal ko aw yoon mu mën ko ci wàllu alalam ci wàllu wéram wa taaratan takunu ala istitaa li wujudi almuaarada alladi taxsul bihi almashaqqatu alkabira ala alabd wa hada ay ma huwa maqsudun huna wa huwa qiyaamu alleyli kullihi منع لوجود المشقة فيه وعدم الاستطاعة عليه باعتبار أن الله سبحانه وتعالى جعل الناس مختلفين فهذا يحتاج إلى كسب وهذا يحتاج إلى النوم في الليل يتقوى به ومن أجل ذلك أنكر النبي صلى الله عليه وسلم على من كلف نفسه بهذه المشقة التي قد عوفي منها ويكفي فيها قيام جزء من الليل ولو قليلا وصيام جزء من الزمن وليس هناك أفضل مما أرشد إليه بصيام 3 أيام من كل شهر وقيام ما يمنع العبد عن متطلباته الأخرى وبالله التوفيق mu ne yenn saay nag ñàkk mën gi ak diis gi dafay nekk loo xam ne luy gaaral nit ki la du loo xam ne ci cosaanam maanaam lu diisoon la waaye moom moo ko gaaralal boppam moom moo indil boppam coono boobu coono bu rëy boobee comme noonu mu ngi ko misaale fii ci ki nga xam ne dafay jël guddi gi yépp taxaw ko ba mu jural ko loo xam ne dafay sàggane yeneen yi te nit ñi bokkuñu nee na am na ñoo xam ne dañoo soxla di dallu di noppalu ngir bëccëg ba lañ nekkee woon kon daal ci gàttal li nga xam ne moom mooy dëgg tey dëgg mooy li Yonent bi sallam tegtal ko ki nga xam ne mooy Abdullah ibn Amr te moo woor 3 fan ci weer wu nekk waaye guddi gi nga tànn ci ab xaaj boo xam ne moom ngay taxawe te bañ a taxawe guddi gi yépp yeneen xaaj yi nga noppalu ci dallu ci al masalatu rabia ñeenteeli masala yuxadu minhu istihbaab siyaami 3 ayyaam min kulli shahr dañ jëlee ci xadis bi sopp gi ñu sopp woor 3 fan ci weer wu nekk
juróomeelu masala bi fi qawli inna alxasanata bi ashri amthaliha wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne lu baax loo def ñoo la koy fayee fukk wa dalika mislu siyaami dahr te loolee mi ngi mel ni kon woor nga sa dund yépp boo wooree ñetti fan ci weer wu nekk te fan bu nekk fukki fan lay tollool mi ngi mel ni woor nga sa dund yépp hada mutaawalun ala tad'if wa tad'if alxasana bi ashri amthaliha wa huwa an tad'ifa fi xaqi ummati muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa yaxsul linsaani thawaaba siyaami dahri min duni an yukallifa nafsahu bima yashuqqu alayha mu ne loolee dañ ko firee dañ ko tawilee mooy fulandi gi yàlla subhanahu wa taala di fulandi ay jëf ñeel xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam te loolee di ak yërmaande gu rëy nga xam ne bu wooree ñetti fan yooyee dafay tolleeg 30 jours di weer bu ko defee mu mel ni moom dundam yépp la woor al masalatu sadisa juróom benneeli masala bi anna man taraka ruxsata annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fala budda an yandam képp ku bàyyi li la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tegtale xirtal la si rawatina loo xam ne maye na la ko ne la defal nangam képp ku ko bàyyi dinga rëccu képp ku bàyyi yoon wi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jaar xirtal la si tegtal la si dinga rëccu فهذا عبد الله بن عمرو مع إصراره على الإكثار من الصلاة والصيام وعدم قبوله للرخصة التي عرضها له النبي صلى الله عليه وسلم فإنه قد ندم على ذلك حين كبرت سنه وضعف جسمه وينبغي للمسلم أن يقبل رخصة الله عز وجل التي جعلها لعباده من عبد الله بن عمرو مي نتلي في حديث بي ba nga xamee ne sax na si baril gi mu doon baril jaamu yàlla si julli ak woor ñàkka jël li nga xam ne moom lañ ko mayoon si mu woyafal jaamu yàlla yi di woor ñetti fan képp si weer wi waaye di xaaj guddi gi leen li mu julli leen li mu noppalu bam ko ñàkkee jël mujjëg dundaam ba mu demee ba màgget dafa rëccu bi mu demee ba aw yaramam daal di faible daal di magal dafa rëccu da daan wax ne yaa laytani axadtu bi ruxsati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam aka neexoon ma jël li ma yenente bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon lim ma digaloon lim ma tegtaloon ndax dem na ba mënatu ko bal nettali nañ ne yenn saay da daan woor ay fan yenn saay mu dog fan yu baree bari ngir mën a amaat kattan ngir mën a wooraat ndax mënu koo bàyyi waaye dem na ba diis ci moom kon li yiw te yiw mooy nit ki ngoy ci li nga xam ne mooy njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax cheikh bi ne fa yambagi lil muslim an yaqbala ruxsatullah kon li jaadu ci ab jullit mooy li ko yàlla subhanahu wa taala may mu jël ko allati jaalaha li ibaadi yàlla bu la indilee ak woyafal ak yaasal ci yenn wàlli ci yaamu yàlla nga jël ko loolee mooy li war jullit bi te moytu ak xër gu jéggi dayo waaye xër gu dëppoowul ak li nga xam ne mooy sunna ak yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam rëccu rek lay jural boroom wa billahi tawfiq wallahu ta'ala a'lam sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in